bala ma ci agsi sax danaa wax tuuti ci wàllu li xew ndax sëriñ bi dafa am lu ma ci junj te sëriñ bi Isaax wax na ko wax na ju xóot joo xam ne doon na sëkk yaakaar ci ne na ci nit ñi seenum xel dal ngir xam ne moom la ko ci war bi muy santaane ne nañ jàng kamil yi ci dëkk bi ci réew mi sant ko jullit yépp boo jàngoor gi dugg gu ci réew mi kon am na Basiru te gisoon na ko waaye fam ci ne ci diggam ak Serigne Touba fam ci ne ci wakkiil diggam ak yàlla loola doy na sëkk suuf ci nit ñi seenu xel war dal waaye ñu xam ne dafa am lu mu wax mooy lislaam lu ci ne am na lu mu ci santaane balaa mooy li ñu tuddee am mbas nañ xam ne fu mu amee rek ne ko alxuraan waxe zahara fasaadu fil barri wal bahri bima kasaba aydi naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu la'allahum yarji'uun foo ko gis rek na nit ñëpp maase dellu ci seen borom te kenn ku ne jàpp ne li tax suñ borom wàcce balaa bi yaa ko def tuub jéglu dellu sa borom te jàpp ne yaa tax suñ borom wàcce balaa bi ndax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa yàlla suñ borom li muy àll gi dafa bari ndax balaa dafa am loo xam ne day nuuru balaa ko ndax fartaqib yawma taati samaawu bi duxaanin mubiin yaxsa naasa azaabun aliim rabbana kshif anna al-azaaba inna mu'minuun anna lahum zikraa wa ja'ahum rasuulun mubiin loola nekkul balaa ay malaayika yu wàcc la waaye fu ngeen gisee nag mbas di balaa na ngeen xam ne suñ borom moo bëgg a mbugal ay nit ci biir mbugal ñuy mbugal nag képp koo xam ne yàlla suñu borom def na nga nekk ab jullit bu balaa bu wàccee ci yow bu fekkee faatu nga ca daraje shahid nga mooy ko dee ca xare moo tax dinaa ci nett lu gàtt Seydina Umar ibnul Xattaab jugoon na di seeti Saam di fa seet ku ñuy wax Abu Ubayda boobu fekk na lu mel ni am bala am Seydina Umar di bëgg a dem ba ci àgg mu diisoog saxaaba yi ba xam nu ko def ku ci ne joxe sa xalaat am ci ku wax ab addis wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbas fu mu am ku mu fekk ci dëkk bu fa jóge bu kenn jóge ci dëkk dem fa bu fa kenn bu mu fatale kenn ngi di fa jóge kon loolu lislaam bu ko santaane bi mu waxee loolu Abu Ubayda wax ko ne ko Seydina Omar ne kon day dëpp du dem mu ne ko ndax da ngay daw dogalub yàlla mu ne ko damay daw dogalub yàlla ngir dogalub yàlla kon nañ xam ne wattandiku gi ci daw ci fàggandiku dogalub yàlla la bokk kon loolu lislaam ko santaane kon lu mel nii bu xewee ne ñëpp maase ci xam ne ku ci ne la la ca war ci wattandiku ak li nga xam ne médecin yi suñ boromee la wàcc ci ko suuf diggante yonent yàlla Moussa ak ka ko doon faj ñëpp xam nañ ko jëru dellusiwaat médecin yi suñ borom leen wàcce ci kaw suuf ngir ñuy lijjanti nit ñi ndax qul law kaana fil ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'innina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasuulan bu fi ay malaayka nekkoon kon yonent yi sax suñ borom day wàcce ay malaayka ñi ñëw di wax ak ñoom waaye ndegam ay nit a fi nii rek médecin yi ay nit lañu doon kon la ñuy diglee santaane ko na ci ñëpp tënku nga xam ne loolu mooy li war a am ñu xam ne itam nag jamonoy Serigne Touba saafaraal na ko ñu bari dégg naa ci lam ñu Serigne Souhaïbou am na benn commandant de cercle ñëw na fa boo peste bi dafa métti ba kenn mënut a génn tubaab bi ñëw fa ànd ak jabaram ànd ak ab këlboom ab dawkat bi mu dikkee ne Serigne bi kat peste bi dafa métti kenn mënut a génn waaye bu ma sonal 1918 la bu ngeen delloo ci histoire 18 wala 19 bu ngeen xoolee ci archive di ngeen ko fekk gàmm googu sax dañoo mujjoon dañ ko dindi dañ ko tere woon ba gàmm gi defatuñ ko woon ba peste bi jax ñu war ko tàmbali loolu kon lu yàgg la sëriñ bi wax ne dañ ko indil café mu dikk sëriñ bi ñaan ci café gi jox ko ne ko naan ci jox ci soxna si jox ci dawkat bi ñoom ñetti ñëpp ñu naan ci tubaab bi nee na fa peste bi jeex ba muy dellu France ñëwaat ci sëñ bi sant ne ko kenn faatuwu ci ñoom te peste bi àggoon na foo xam ne moo gënoon a tar lii bu ngeen déggee sëriñ bay jaxat di ko wax naan ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee
dem da ci ba ci biir wax ji mu naan ko bu ab sàmm mu nee cell jur gépp jeex bu jur gépp bu jeexee lu muy sàmm kon ba ñee dëddu kër bàyyi ko ndey di ñëw wutug mucc tax mbaa kon li ñu wut si kon ba suñ bon dogalee mu war a jeex Sëriñ Tuubaa ñaan ci mbas ma daal tàggoog jëpp kon ni ñëpp dal ci ñaanu Cheikh Modou Mountakha te tënku nag ci li nga xam ne ñi fi yàlla suñ bon wàccee ci kaw suuf muy médecin ñu ngi koy wax lépp loo xam ne xam nañ ne lu mu laaj la ñu war koo def te digal ko nit ñi nit ñi nañ fexe ba tënku ci sëriñ baa ngi koy sant ñëpp kon loolu mooy fa ci sëriñ bi nekk